te bu ngeen di ñaan bu leen baril wax yu amul njariñ mel ni ñi xamul yàlla. ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seen wax ju bari. bu leen niroog ñoom ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax. yéen nag nii ngeen war a ñaane: sunu baay bi nekk ci kaw, na sa tur sell, na sa nguur ñëw, na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw. may nu tey li nu war a dunde, te baal nu sunuy tooñ ni nu baale ñi ñu tooñ. bu ñu teg ci yoonu nattu, waaye nga musal nu ci lu bon, ndaxte yow yaa yelloo nguur gi ak kàttan gi ak màggaay gi ba faw. amiin. su ngeen baalee ñi leen tooñ, seen baay bi ci kaw dina leen baal seeni tooñ yéen itam. waaye su ngeen baalul ñi leen tooñ, seen baay it du leen baal seeni tooñ. su ngeen di woor, bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi yoggoorlu di ñaawal seeni kanam ngir seen koor feeñu nit ñi. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pay gépp. yow nag booy woor, xeeñalal sa bopp te nga sëlmu, ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi, waaye mu feeñu sa baay bi bët mënta gis. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo.